وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذهبت فورا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare xanaa di joxal kàddu sëriñ bi ci yéen di xam ne sëriñ bi bëgg na lool ci ànd gi ñu ànd ak moom liggéey bii di waa Ahlu Wakana Khan alaynaa nasrul mu'minin maanaam booba léegi bi ñu ànd ak sëriñ bi booba léegi bàyyiwuñu ngir jàpp ko moom mi ak jàppin gu wér moom it nag gis na jàpp gi bu baax a baax ci nga xam ne nii mbokki taalibe yi saa su ne ba mu leen joxee ndigal lii ba xam ni ba son jon yaay tey jii mbokki taalibe yëpp ñoo ngi koy ànd ak sëriñ bi nga xam ni ba ndigal la jibee sëñ bi yëglu ca Touba daan ni dama bëgg kat ngeen fekk ma ci daara ja daarox ni ab bëgg sëñ Mbàkke Madina la ab pàkku sëñ Mbàkke Madina la mbokki taalibe yi sëriñ bi xamal leen ni dama bëgg ngeen ñëw fii fekk ma ci gàttanul ma màggalu sëriñ Mbàkke Madina gi am ci ñaar fukki fan ak juróom yi dimanche bi ci mujj ñu ñëw fii ànd ak sëriñ bi gàttanul ko bisam boobu nga xam ne nii moom rek la am te amul lu dul sëñ Mbàkke Madina nee na nag moo ngi sant bu baax mbokki taalibe yi ci taxawaay bu am solo biñ taxaw ngir liggéey biñ ànd ak moom ngir saa su ne yéen a ngi ci waaye tey jii daa rawati ngeen jugee ci barab yi ñëw indi xéewal gu rëy yi gàttandoo ko bis bi kon sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax a baax a baax xanaa di ñaanal mbokki taalibe yi sunu borom gàttandul ak ay xéewal gàttandul ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu bañ liñ bëgg ci liggéey sëriñ bi yëpp sunu borom defal ñu ci lu kayo njottam ci jullit yi ci mbokki taalibe yëpp tasaare ko ci àdduna bi yëpp waaw xolam sedd na bu baax a baax ñun nag lottu nañ ci yëkkati kàddu sëriñ bi ndax lottu nañ ci lool waaye dañuy jéem sunu kéem kàttan sunu diggante ak moom mi nga xam ni jiital gi ñu jiital ci liggéeyu Ahlu Wakana Khan waaye nag mbokki taalibe yi jébbal liggéey bi moom mi kon moo ngi ciy sant bu baax a baax di ci ñaan bu baax a baax sunu borom dëgëral mbooloo mi kàttanal ko dooleel ko ba fuñ ko mën a yóbbu rek sëriñ bi mu yóbbul ñu ko fa ndax Mbàkke bañ dooree liggéey bi ba léegi mbokki taalibe yi nee na ñoo ngi sant bu baax saa su ne ñoo ngi gis bunt boo xam ne nii ci la ñuy tegu nga xam ni lépp loo xam ne nii maanaam sunu gox yee ñu ne xam na ni jamono ji yéeme na lool ci bépp soppeeku àdduna gum seppeeku waaye ñoom ñii dëgg maanaam taxawaay ak soppeeku gi maanaam yóbbu leen ci dara fañ nekkoon ba tey daa feddaliwaat ñoom ñii ñëpp ak ñi ñëw ak ñi ñëwul nga xam ni saa su ne ñoo ngi ci xaside yi alxuraan ji maanaam bërëbu liggéey gaay bi nga xam ne nii ca la ñuy suturloo waaye nag lépp rek ñoo ngi koy delloo ci sa jëmm ji nga xam ni ku ñëw ci daara ji xam ni sa xel rek ci yàlla lay dellu ndax jàkka ji moo ci ne daara ji ak barab bii ñu toog waaw ñu ngi sant bu baax di xam ne mbokki taal bi sëriñ bi sant na bu baax di jégalu kàddu yi bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أوصل لأمة النبي أحمدا مصليا عليه في من حمد